moom lañ leen di dégtal. lu gën a fës ci l'observateur Mouhamed. dafa xëyee xibaar ñu gise bopp am na ci diggante premier ministre Ousmane Sonko ak l'homme des affaires bii di Arona Dia. audience bi ñu amal secret yi ca nekk am na lu ñu ci l'observateur baaxe lañ doon waxtaane nee nañu bokk na ci mbirum West African Energy, bokk na ci mbirum Samuel Sarr mi ñu teg loxo, bokk na ci projet yu ñu am ngir intérêt réew mi. l'observateur nee nañu yii am na ca. dikk na ak ñu nit ci gëstu bu mu def jëm ci ñi caabi féete ginnaaw ñuy far faatu ca kaso ba mi ngi ci l'observateur. nee nañu it lu aju ci ministère communication ak lii di maanaam dogal bi mu jël jëm ci siiwal média yi tege ci yoon am yum ca génne CDEPS nee nañu duñu ko dégg. moom l'observateur mi ngi ñuy wax it ne jàngoro ji di rougeole ak ni mu mel ndax am na lu toll ci 449 cas yoo xam ne enregistré nañu ko. nee na it dikk na ak ñun ci vaccination yi am ci école yi. ginnaaw l'observateur yëglekaay beneen mu di lii quotidien mi ngi ñuy xamal ne production totale bu Senelec dafa wàcc lu toll ci 9,8%. Soleil national nee nañu premier ministre Ousmane Sonko dana dem defi déclaration politique générale am ci assemblée nationale ci lu yàggatul dara moo ko wax démb. Sud Quotidien ñëw ak ñun ci validation entreprise yi ñu ne dañoo tegee ci yoon ak li mu tuddee médiamétrie bu Alioune Sall mooy ministre communication. Le Quotidien tuddee ko sale coup de l'État, liste provisoire média yi ñu ne moom la état bi nangu ndax 380 demandes la 112 lañ ca validé ministère communication ko def. yéen ca génne te ñu xam leen ci réew mi quotidien nee nañu bokk na ci ñoom journal Le Quotidien bokk ci 7TV di télévision bu Soxna Maïmouna Ndour, bokk na ci Sen TV bu dee média, bokk na ci yéenekaay bii di L'As. CDEPS ne jaay doole ci am te danañu ko xeex nag ndax li duñ ko ba mu jàll. Enquête bi ne tempête ci kaw presse Sénégal. Les Échos xëy ñu xamal ne après presse bi ñoo ngi ñaawlu li ñu tuddee forfaiture. Tribune xëy ñu xamal ne ministre Aliou Sall salfaañi nag constitution bi ba xoolam sedd. Point Actu moom xëy gasal bàmmeel yenn média yi si gîte la presse noonu la ko xëy bindee. Libération leneen la xëye mu di douanub Sénégal bi te fexe ba feeñal mafia organisée. mi ngi ñuy baaxeet ay xibaar yu jëm ci sisir gi nga xam ne douanub Sénégal sisiroon na ko dorog ci diggante Koungheul ak Kaffrine. Témoigné nee nañu Ousmane Sonko pare na ngir dem defi déclaration politique générale am ngeen jéggal ma yéen kay bii di Source A dikk ak ñun ci ministre bi mu ne mi ngi menacé patronat bi taxaw ne danañu ko taxaw xeex ko. Source A gi ñu génnee ci yëf yi ña ngay leeral ñoom la ñu def ak fa ñu waroon a jaar bay xam ne mboolem lu ñu leen laajoon jox nañ leen ko lu war a tax ñu génne leen ci médias yi ñu reconnaître loolu la ñu bëgg mu leer seen bopp. ki ko def di Aliou Sall ministre de la communication ci xët mu njëkk yéenekaay bii di l'info journal bi xëy ci dellu si laas nañu médias yi nga xamante ne ji daal dañuy fàtte média encombrant ñoom la état bi zappé. Rewmi Quotidien ñëw ak ñun ci orientation Bassirou Diomaye Faye ci gouvernement bu Ousmane Sonko wàllu solution consensus ak i résultat yéenekaay beneen di Le Public li mu bind mooy Madiambal Bougane ak Aïssatou Diop Fall la ñu bëgg a forcer ñu noppi. ñu waxtaanee kon yéenekaay bii di Record wàllu tàggat yaram la mi ngi ñuy xamal ne ndax kii di Kalidou Koulibaly dee su ko sacrifié ci Al Hilal ngir Neymar li tax moo di club yu Arabie Saoudite yi limub doxandee moo di étranger yi fay football dafa am lim bu ñu warut a weesu léegi nag bu Neymar ñëwee bokk ci équipe bi Al Hilal day am étranger yu ëpp faawu ñu am ku ñu rocci ñuy laaj ndax du doon Kalidou Koulibaly Record a koy laaj Alaaji Babacar. jaajëf mel